wa sallallahu taala ala sayyidina muhammadin. ñoo ngi fii ci kanamu Serigne Amsatou Mbacké moom Cheikh Abdoulaye Lahat moom Serigne Touba Cheikh Amadou Bamba Khadim Rasoul ñëw fi tey nag ci ndigalu Cheikh Mamadou Bachir Anta Niang xalifatu Cheikh Ibrahima Fati borom Darou Mouhty waaye ci taxawaayub ki nga xam ne moom la Serigne bi dénk lépp lu jëm ci wàllu communication màggalu Darou Mouhty muy Serigne Abo Mbacké moom Serigne Bassirou Anta Niang waaye Serigne Abo Mbacké moom Soxna Taay moom Cheikh Abdoulaye Lahat Mbacké nu ñëw fii nag tey ci kanamu Serigne Amsatou Mbacké mi nga xam ni mooy njiitul Xuddaamul Xaddim di kuréel goo xam ni lépp loo xam ni jëm na ci war may dëkk bi ak taxawaay bu mat sëkk ba Serigne bi li mu bëgg ci dëkk bi lépp mu am ko moom mii moo ko jiite. ñu ñëw fi nag tey ngir sàkku ci moom ay kàddu yoo xam ni rek dana jëm ci Cheikh Ibrahima Fati borom Darou Mouhty di gëm ak sangam bu tedd ba magam ja sangam ba sëriñam ba Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul rawatina weeru Saxbaan wi nga xam ni ci la ñuy fàttaliku seenub daje ginnaaw tukki bu sell bi nga xam ni Serigne Touba Cheikhul Khadim tukki woon na ko kon ñu jël micro bi dékk ko Serigne Amsatou Mbacké taaxeerlu ci moom ay kàddu diggante Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba ak Cheikh Ibrahima Fati borom Darou Mouhty. sëñ Abo maa ngi leen nuyu yàlla ñu ngi àndal di jot li ñaan nga jàpp agal mu sama nuyoo sama waajur sëñ Bassirou xalifa maam Thierno di ñaan suñu borom yàggal ko fi te wéral ko ba mu àggalee naali magam yëpp ak naali waajuram yi ak naali boppam mu ànd ak wér ak gudd fan di ñaan itam usa Darou Mouhty bi yëpp yàlla defal leen jàmm defal leen tawféex musal leen xam naa di am mbégte mu rëy nag ak bànneex ci ñëw gi ngeen ñëw fii ci ndigalu suma waajur Cheikh Bassir ngir bëgg taatan ay kàddu yoo xam ni day jëm ci sunu sëriñ sunu maam sunu kilifa Cheikh Ibrahim xam naa dana jafe ndax dimension bi mu toll dafa kawe ndax da nga dul xam moom dafa bokk ci kumalul awliya bokk ci akaabirul ulama kon nag ki wax ci moom dana jafe ndax wàll yi moom aqwaalum tutla wala tunsar te kalaamuhum isaa dahaka yàbbali faqul kama xaala sakki abdul wadud inna kalaamal awliya lastu afhamu li annani ana wahum huma kon Cheikh Ibrahima dimension dafa kawe ndax dafa bokk ci wàllu yàlla yu mag yi kon kooku du neex a waxtaane waaye nag jëfam ak diggam ak Seexul Xadim moom nees na ko waxtaane waaw kon saa rek la ñuy waxtaane bokk itam ci borom xam-xam yu mag yi nga xam ni mën ngaa wax ni ñim jàngal rek doy na sëkk nga xam dimension xam-xamam te dafa am lu jafe loo xam ni moom la ko yàlla jagleel ndax produit wu sëñ Tuubaa la boo xam ni kenn fekk ko ca am na ñoo xam ne dañ fay ñëwee ci mag am ñoo xam ne dañoo jàng doog fay ñëw ci moom waaye moom sëñ Tuubaa da ko defal léppam kon sëñ Tuubaa moo ko produire mu ngi dëgg sëñ Tuubaa kon ndax comme mooy baradro am xaddu yamini yi nekk aminu sirri yi kooku moom rek la lam daawul waxtaanee kenn moom la koy waxtaanee kon mooy secret sëñ Tuubaa dëgg ci borom daaru la nekk ku mel noonu nag waxtaane ko mooy waxtaane sëñ Tuubaa ndax li nekk ci moom lépp sëñ Tuubaa koy def sëñ Tuubaa wóolu ko doyloo ko moom itam mu doy mat sëkk di bokk sëriñ bi laqarab di taalibeem boole nag xaqiiqa ak sariya fekk maanaam ci gàttal xaqiiqa ak sariya mooy doon li sëñ bi wax boole tasawuf ak fiq mooy sariya mooy loolu xaqiiqa ak sariya muy jëmm joo xam ni wàllu xam-xam wàllu jaamu yàlla kenn mënu ko ca jam ak taalib itam kenn mënu ko ca jam muy ñaar yu boole yu jafe te mooy li sëñ produire ci moom am na ñi dañuy doon sariya doon seen taalib di ñëw ñii doon nituk xaqiqa seen sariya du ñëw moom nag dañoo boole yëpp ci moom kon nag loolu moo tax mu mat moo tax mu gën a mat ñëpp itam te dafa liggéeyam dafa def ak liggéeyu sëñ mu baas dañoo jonjoo ci yu bëree bëri ndax sëñ bi bëriwul ñi muy yónni yenn yi waaye xam nga xam ni Ceerno mën na koo wutu
xam ne li newoon ci moom def na ko ci moom moo tax ba mu yónnee Ndar moom la yónnee ba mu yónnee Ndar moom leen ca tubaab ya mu demee fa ak mat demee fa fulla demee fa ak doy ba la sëñ bi bëgg ak la mu war a wax mu wax ko te yokku ci dara wàññiwu ci wér dikk fekk si waat sëñ bi kon kooku am na lu mu sëy ci liggéeyu sëñ bi ndax sëñ bi moo waroon dem te mënta dem mu yebal ko mu dem bi sëñ bi loolu mooy awalan bi sëñ bi liggéey bi commencé rek kon loolu mooy ci la jeewal ñëw ba sëñ bi dem Ndar def yooyu bi mu demee Ndar yi bi mu demee itam dénk ko lépp yoon yu murid sa njabootu bopp Cheikh Mamadou Fadl Cheikh Mamadou Moustapha maam Thierno la ko dénk kon moo ko doon ci njabootam taalibe itam ñi muy defar ñi mu doon defar jonjoog ñoom moom la ko dénk benn ci sama turoon wax sëñ am sutu jaxate ku ne xam na fi mu toll ci suñu borom ak fi mu toll ci yàlla bi mu ñëw ci sëñ bi mokk na alxuraan waaye bi sëñ bi dem itam maam Thierno la ko dénk ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen bi mu desee la koy doo ko jël kon kooku xam nga ni amul dendandoo amul nawle ku mel noonu nag su bisam ñëwee ñëpp a ca war a teew ndax njëriñ rek lañ fay jëlee lor dafa amul ku fa tëbb nga ci dëgg sëriñ Tuubaa ndax Ceerno mooy sëriñ bi bokk na ci mébétam fii mu nekk moo bëggoon moom dongal tànnoon wétaliku kon kooku xam nga ni sëriñ Tuubaa amul nawle waaye Ceerno la naw la woon tam mat nawle tamit ndax dafa sàmm màndu mat ba noppi matale di liggéeykat boo xam ni amul nawle ci liggéey surtout xam nga yim boole di nitu xaqiiqa di nitu sere ba noppi di liggéeykat li mu gor ci ay tool ci ay dëkk 40 kilomètres lañu wax di liggéey di dundee aw ñaqam di liggéey di jox sëñ Tuubaa dafa defoon ni magasin xam lu mu liggéey fa lañ def ngir lu sëñ bi soxla rek fa la koy jël si kooku kon dencul woon dara ngir boppam dafa pare woon léppam ngir sëñ ngir sëñ Tuubaa doy na sëkk rek sëñ Abdou Lahad mi nga xam ne moom kër gi tey baat bu ko maam Thierno dénkoon boo xam ni ci la sëñ Abdou Lahad defee lépp lu mu def boo ko sëñam si jaxatee woon ni ko demal seet sa maam ci sa baay Thierno mu téye ko fa ay fan ba muy ñibbi mu ne ko lépp a ngi waaye du ma la jox dara ndax boobu sëñ baa ngi seen du ko Thierno dimbale wala nanga mu ne ko dara laal du jox daa am baat boo xam ne fu sa baay àgg moo fa àggal moom laa lay dénk muy nga na nga am jom sëñ Abdou Lahad lu mu def joma ko def loo responsabilité boobu nag doy na sëkk rek mën nga ni li sëñ Abdou Lahad def te jom def ko te fulla def ko lépp maam Thierno ko digal ku mel noonu nag jàngal ku mel ni Cheikh Mahamadul Fadal jàngal ku mel ni Cheikh Mahamadul Moustapha ñu teg ko ci loxoom ak mag yi murid yëpp ko war a delloo njukkal la ngi noonu te murid benn bu mën a fay Thierno bor amul kenn mënut matal àqam ndax ni mu def sëñ Tuubaa ak ni ko sëñ Tuubaa def loolu moo jafe baaraaduraam dafa jeex mu ne mooy sama xadadu yamin yi mooy sama bërëbu ndijoor la sëñ Tuubaa waxoon kooku rek dafa doy sëkk doon loxo ndijooru sëñ Tuubaa rek dañu sëkk ndam dañu sëkk de kóoluteef muy ndab loo xam ne nag sëñ bi da koo duy ba mu fees del mu rokkos ko ba dara xaju jut lépp Thierno mooy lépp sëñ bi lépp sëñ bi tam mooy lépp maam Thierno kon su bisam ñëwee sëñ Bass mii nga xam ni moom la yàlla tekki ci kanam ci njaboot gi muy nit ku bari xam-xam moom itam nit ku mën a jaamu yàlla di nit ku mën a muñ ku goreeta doylu ba yàlla teg ko fii ci kanamu njaboot gi toppe rek moo ko may diggam ak sëñ Abdou Lahad ku ne xam na ko sotti jeeg def la woon da daal waxtaan ci biir nekk loo xam ni kenn mënu koo wax li tax nga xam ni maam Thierno amul nawle dama koy tënk ni rek junju ndax sëñ Bass moom yaakaar naa moo ko sëñ Abdou Lahad la woon am na bis boo xam ni dañoo ñëw
tubaabel ba añ jotee sëñ bi woo sëñ Bass ñu kaay nu bokk am ku mu xam a jigéen noonu ci ak bokk mu di ko woo ngir bëgg sëñ bi ne ko bokkuñu bàyyi bokkuñu waajur yi bokkuñu kon maam Thierno day sëñ bi rek ci gàttal day sëñ Touba ci gàttal day sëñ Touba la mooy produit naturel boo xam ne lu ne ci am sëñ Touba bi doon waaw te bu doon aw ñam tey engrais yëpp da cee nekk am na ñoo xam ne seen ndab xaj na manqué na jaxatu wala manqué na soble wala manqué na nangam wala manqué na diwlin Thierno nag ndawam lépp da jaane manqué wut xor manqué wut dara waaw ku mel noonu nag yàlla taas ci barkeel te yàggal fi njaboot gi wëral leen fas yéene ñun ñëpp di taalibe rek ngir tëbb dem Daaru Musi sàkko barke da yaakaar naa lu waay ñaan ci Serigne Touba tawasul ci maam Thierno da nga ko am 100% kon nag jamono yeeg jafe-jafe ñu ne ci réew mi yàlla na ko Serigne Touba saafara yàlla na ko suñu borom saafara ci barke maam Thierno ci màggalu Daaru Muxti gi wax gi du gudd maa ngi sant di gërëm. am na benn kii rek Mbàkke bu ñu bëggoon a tëjee mooy ni nga ko waxee sànq diggante Cheikh Mamadou Bassir ak Cheikh Abdoulaye Lahat yaakaar naa ñëpp xam nañu ko boo ñëwee ci keppaaruk sëñ bi sax daanaka doo toog bu jug lu mu la wax rek danañ la sëñ Abdou Lahat nee na ma nangam yàlla def nag sëriñ bi di woote jumaa joo xam ni daf koy defal borom Daaru Muxti ndax xam na ni mënu ko defal dara lu ko gën a neex yeesalal ko jumaa jooju defar ko muy jumaay 3 milliards waxoon nañu tamit bu ñëwee ñu sàkku ci rek ay kàddu ndax maam Thierno ëpp na génn kër maam Thierno yoon mi ñëpp la ak jullit yëpp mu fas yéene ne ci liggéey boobu nu ci soññi taalibe bi yëpp rek. loolu de moom ku bëgg ndamul Serigne Touba bëgg ndimbalul Serigne Touba bëgg teraangay àddina ak àllaaxira ba nga barkeel ci daal jooju ca jumaay Daaru Muxti jooju ndax moog ji sëñ bi tëdd ak fa Thierno tëdd benn la. xaj na sun borom ak sëriñ bi ñoo bëggee mu doxal nii ñoo waroon a bokk fu ñu ne gannaaw nag teqali ko ba def fee jumaa ñu denc fa maam Thierno kon jàppal ni fa la sëñ bi ne sunu waju bi nga xam ne moo koy yokk nii rek la nit moom day rëyub xol surtout kilifa yaatu dënn bëgg ñëpp jooy nag moo tax ma di ko woote nii ba yokk som bi àgg fii loolu nag du dara ci yoon murit du dara ci murit yi du dara ci julli sëñ Tuubaa ci julli réew mi na ci ñëpp def na ci ñëpp jàpp ndax bëri ko ci barta la ku ci jàpp mu àgg ku ci jàpp mu àgg ndax kat bu sëñ Tuubaa de première Thierno deuxième waaw te it daa fekke tàmbali bi fekkee mujj lépp mu ànd ko sëñ bi rafet kon nag fa mu tëdd daan jàmm yàlla te ku ne xam ne bi mu fi li muy dund ba mu fi jógee mësatim ba benn yoon la ko def la ñu wax te bu amee ndox fay na ko kooku yelloo na jàkk yelloo na jumaa kon kii sëñ Bass mi koy def war na ma ni moom de Thierno ko yenkal wala sëñ Touba ngir mu yaatal ko ndax fa yonent bi te dañ ko yaatal fii jumaa ji sëñ Touba sëñ Abdou Lahad da ko yaatal kon nag bu yaatalee wàcc na yàlla na fa yàgg te wér taagale barki sëñ Touba barki borom daal amiin amiin jërëjëf mbokk yi kon kaddu yooyu la ñu jëlee woon ci Serigne Amsatou Mbacké moom Cheikh Abdoulaye Lahat Mbacké muy kaddu yu am solo yoo xam ne wax dëgg yàlla Mbacké waxaaleen nga ko njabootu Cheikh Abdou Lahad gépp ndax sang bu tedd boobu de tey bu fi nekkoon na mu daan jàppalee Serigne Bassirou ci lépp lu mu mën a nekk xam naa ne boobaa dana yëkkati kaddu yi nga yëkkati jëmale ko ci kon nag noo ngi ñaan taxawaay bi yàlla na yàgg nga daje ci ngërëmul Serigne Touba liggéey bi ngay liggéeyal Serigne Touba yi ci dëkk bi sunu borom defal la ci ndam ndax yow itam Serigne Touba nga koy defal maam Thierno nga koy defal ndax maam Thierno jàpp na ni fu waaye féete Serigne Touba rek moom ko defal kon nag ñoo ngi ñaan taxawaay bi yàgg loolu Mbacké Balla di sant mbokk yëpp leen gërëm di sant itam sa jarbaat bi di Serigne Abo Serigne bi dénk ko liggéey bi wax dëgg yàlla moom itam mi ngi ci taxawaay bu am solo ñu leen ko seedeel ci tuuru njabootu borom Daaru Muxti gépp ampal na leen ci safaram la raayo dagam yore yaa tax